dem gi nga xam ne président Pape Diop dem na ko fekk président Macky Sall yoonu Serigne Mountakha nekku ci buñ sukkandikoo ci Seneweb buñ sukkandikoo ci Seneweb Serigne Mountakha la xalifa général des mourides yi taqewut laalewul ci li nga xam ne moo am tey muy président Pape Diop mi nga xam ne daa jël dogalub fekki ki nga xam ne mooy kilifa Benno Bokk Yaakaar di kilifa réew mi di président Macky Sall buñ sukkandikoo ci waa Seneweb même bu fekkee nag ki nga xam ne moo di leader bu parti bokk gis-gis ku tedd ki la xalifa général des mourides dalal na ko ca Jurbel démb waaye daal décision bi nga xam ne jël na ko tey fekki camp présidentiel bi moom loolu yoonu ku tedd ki nekku ci ndax kat ki nga xam ne mooy ku tedd ki di as Cheikh Mouhamadul Mountakha moom rôlam ki réew mi mooy di def maanaam di boole waaye amul fenn foo xam ne moom fa lay féete amul benn position ci li nga xam ne mooy politique gu réew mi waaye itam moom ñëpp la yemale ku ñëw rek ba koo gis moom da nga ko gis ku am ci moom soxla itam da nga ko gis waaye nag la nga xam ne nag moom la nit ñi def seen wàllum politique moom yoonam néew ci yéegu ci tenu ci li loo xam daal waa Seneweb daal ne ñu ci voie autorisé daal wedd nañ li ñuy wax ne Pape Diop laataa muy jël décision bu ni mel daa gis ak Serigne Mouhamadul Mountakha même demoon na fa waaye nag Pape Diop taalibe la boo xam ne dafa demoon rek siyaare ji ku tedd ak Cheikh Mouhamadul Mountakha kon décision bi nga xam ne jël na ko fekk la fekk boog président Macky Sall camp présidentiel bi moom président Pape Diop loolu yi Serigne Mountakha taxawu ci laaliwu ci gàttal mu gën a leer